clandestine ak accident yi ma dégg may ñëw fii. Oui. Donc muy poser problème mu sécurité humaine en général ni dee bare suñu askan fi mu nekk nii ci ay fànn yu bari donc ñu leen ci jaale bu baax a baax di leen ci massawu ak seeni famille. jërëjëf président Daouda mi nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si. ñu ñëw ci ni ma ko waxee sànq centre de redressement yi nga xamante ne ni ñu ngi ko taxawal ngir sécurité ci niñ ko dippee ba muy door ñu bëgg xam tey naka nga gisee lu mel ni gannaaw ba coow li jibee ak image yi nga xam ne gis nga muy jàll ci plateforme yi am. waaw d'abord dama bëgg jox un peu analyse bi profondeur historique ci lan moo tax. ñu mel ni ay kilifa diine en l'occurrence Serigne Modou Kara di yëkkati ay pexe ak ay kuréel ngir mën a taxawu ndaw ñi donc loolu xam nga ci suñu tarixa yi cosaan la ci ndax ku nekk xam na ni tarixa defar nit moo ko tax a jóg gën a fexe mu jege yàlla fexe tamit mu sàmm ay jikkoom mën dëkk ak askan wi ci dëkk gu sell. Donc loolu nag kilifa yi nga xamee ni yëpp ñoo ci yëngatu loolu yàgg na fi ñenn ñi ci ay daara lañ koy def di toppatoo ay xale di leen saytu di leen jàngal di leen yar li xew xaj mi ngi xew aussi ci ku ñuy wax sëñ Modou Kara dafa am fu mu soqi ko ci histoire ci benn famille ci benn tariixa ci benn yoon ak benn philosophie donc loolu jar na jàngat ñu xool muy moom muy ku mel ni sëñ Moustapha Sy ku mel ni Moustarchidine ak yeneen kuréel yoo xamee ni ci année 80 yi la ñu juddu ba année 90 ñëw fekk suñu tarixa yi ñëw commencé nit ñi commencé bari ci dëkk yi notamment Dakar ñu créer système d'encadrement yoo xamee ni dafa adapté ci jeunes urbains yi laay wax maanaam xale yi nga xamee ni ñoo dëkkee dëkku taax di leen dugal ci ay kuréel ay daayira di leen resocialiser maanaam di leen dugal defaat ci ñoom defi ci ñoom ay jikko yu baax di leen jàngal loolu mooy cosaan li donc ba ñu créé ay mouvement li ñu gis ndax génnul cosaan li waaw jàpp naa ne lu ñu war a xóotal la xalaat bi ak aussi xool naka la mbir mi nga xamee ni nii moom laa wax nii léegi mujje ci yenn cas yi ci situation bu mel noonu donc est-ce que déjà Serigne Modou Kara ci boppam ba muy teg centre yooyu wala daara yooyu ndax la fay xew réellement est-ce que xam na ko est-ce que am na système d'encadrement boo xamee ni moom mooy permettre mu koy contrôler au jour le jour muy am ay financement ba tax yenn dérives yi kenn du ko fa gis mën nañu wax ne aussi comme mbir mi tey jii nii gendarmerie dugal na ci loxoom ci loolu tamit ñuy wax ne vraiment kenn mënul wax ni kenn yëgu ko nga jàpp ne ci côté boobu am na benn genre marché de dupe wala même je vais être plus méchant non marché de dupe sax laay wax maanaam parce que wala boog duplicité sax parce que Sénégal en général lu bari dañ koy gis ni fait divers xew ci ñu jàppee ko rek mbir moo xamee ni léegi la ñëw fekk ne ñëpp xamoon nañ ne noonu la demee parce que mbiru en général Sénégal sax laïcité suñu état dafa matalul ci jàgg bi matalul ci suñu sécurité matalul ci suñu lekk matalul ci suñu naan donc dafay sukkandiku ci doxalinam te loolu la doon ci ay communauté ak ay kilifa ñoo xamee ni ñoom ñoo koy mottali soo gisee tey jii nii muy loi yi muy règlement yi am na dëkk yoo xamee ni du fa am ndax donc yu mel noonu il faut aussi ñu bàyyi ko xel xam ne du rek ne état comme matalewul
moom la ñuy continuer chaque fois muy di ko exiger. muy def li nga xamee ni nii. moom mooy sécurité nit ñëpp. jàpp naa ne. loolu bu ko bëggee masal dina responsabilité état docteur dinañ ci ñëw. dafa am ponk yu bëri ci nga xamante ne ci li nga wax dama si jëlee ab questionnement. ñu ñëw ci li nga wax nga taxawal kuréel même bu dee da nga ko defal pour ñu daal di fay tàggat ay nit na muy doxee bu ñu jëlee entreprise nga teg ko di dugal sa xaalis di xool na muy demee ndax dafay tekki ni fële rek ngay toog. doo xool naka la ñuy saytoo wala la nga dugal ci koppar wala nit ña nga fa teg ndax la nga joxee ci doxal ñu ngi koy doxal ni nga joxee ci ay directives ñu ngi koy doxal. ça c'est un beneen bi itam mooy dëkk bu mel ni Touba bind nga ci livre moo tax ma taxaw fu mel noonu dafa am yoo xamante ne ci ay dérives bu màggal di jege si wala yenn événements religieux yi ñu gis ñu koy décrier xalif bi en premier lieu. en premier chef mooy njëkk a taxaw ne lii ak lii tere nañ ko ci dëkk bi te loolu saa yu su jotee dañ koy naqarlu dañ koy fësal donc lu mel ni am tamit nekk gàkk-gàkk boo xamante ne mi ngi tegu ci kaw tarxe gi te sëriñ bi diggeewul loolu ndax dañoo toll ci jamonoy raay-raayal bañ a jël mbir bi jàpp ko ci ak loxo daal di koy saafara ndax amaana bu doon keneen la ku nekkul woon kilifa ci daya bu mu am xëy na mbir yi gaaw na bu yàgg ba kenn waxatu ko. d'abord mbir mi mënul nekk gàkk-gàkk ci tariixa parce que tariixa li ko tax a jóg mooy fexe fu gàkk-gàkk nekk mu koy jéem a dindi bu fekkoon maanaam da ngay jëf rek li nga bëgg sotti kon yaakaar naa ni muy tariixa muy diine en général vocation mooy defar. fekkoon fu diine nekk nag dara du fa bon kon xam nga kon du ñu sonn lu tax ñun ñëpp ñuy sonn tous les jours ci suñuy famille ci suñuy quartier ci fépp mooy effort bi. pas-pas bi takk sa ndigg di góorgóorlu pour mbir mi soppeeku pour ñi ëpp ci nit ñi soppeeku mais même loolu xam nga du la may garantie muy Touba muy feneen que nga am résultat bi nga bëgg moo tax tey jii nii bu màggal amee da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw màggal si jaamu yàlla jàng am ñoo xam ne dañuy raas dem. boo ñëwee ci Dakar tey. te ñooñu dañ leen di jàpp. te ñooñu dañ leen di teg loxo dañ koy fësal. boo ñëwee Dakar tey. yow yaa ngi xëy di liggéey si di gont di liggéey comme man ak ñeneen mais am na ñoo xamee ni maanaam ci seen taarix seen parcours amuñu loolu ñu ngi ci ay yoon ñenn ñi dañuy mujj nekk agresseur ñenn ñi nekk ay jaaykatu yàmba ñenn ñi nekk ay tuxkatu yàmba ñenn ñi nekk leneen ak leneen ñooñu kan moo leen di saytu est-ce que saytu bi ñu leen war a saytu mooy juste di leen jàpp di leen tëj wala am na yeneen solution yoo xamee ni dañ ko war a trouver solution yooyu nga xam ne dañ ko war a trouver nag mooy moom li nga xamee ni ku mel ni sëñ Modou Kara ak yeneen kilifa yi moom la ñuy jéem a def léegi nag def bi mën nga wax yenn saay du parfait am na ci yoo xamee ni ñoom ci seen bopp da leen ciy bett mais nu mu mënti demee réew mi dafa soxla ci ni muy doxee ay kuréel ak ay personnalité yoo xamee ni dañuy xale yi dañ leen di am lu ñu leen di seete ñu am li ñuy wax charisme am xale yi am sympathie ci ñoom am lu ñuy seet ci ñoom ñooñu dafa baax ñu leen di bàyyi xel di fexe xale yi di sukkandiku ci ñoom ngir roy leen walla di jokku ci seeni kuréel ngir gën a baax mais li nga xamee ni xew na tey ba tax mu nekk fait divers mbiru la moo xam ni gendarmerie dugg na ci léegi ba commencé ci def enquête. yow lan nga ciy xaar. non man awma ci attente particulière parce que tous les jours nga gis ñu jàpp ñu def dara ñu dugg def enquête yu ñoom soit ñu bàyyi leen soit ñu jàpp leen selon li ñu def ak li ñu defut. donc loolu réew mi noonu lay doxee tax ci état lañ nekk. mais état ci boppam muy fii muy feneen dafay assumer ne mënul jouer rôle éducatif rôle sécuritaire à tout lieu à tout moment mënul nekk. donc il faut mu am ay structures yoo xam ne ñoom ñoo koy taxawu. ci yenn bërëb yi. waaw man li ma bëgg a xam glissement bi nga xamante ne moom moo am ci famille religieuse yi ngay wax parce que famille religieuse à un moment donné pendant longtemps sax que mu nekk kuréel yëpp ay daara lañ amoon foofu lañ doon tàggat. nit ñi di leen jàngal alxuraan di leen jàngal ay xasaayit xam nga defar leen mais tey jii bu ñu demee ba am glissement bu nga xamante ne
dañu dem ba créer ay centre de redressement créer fa ay prison privée di fa jël ay nit di leen fa yóbbu ba ay sénégalais seen bopp ñoom seen bopp jël seen doom bu ñu yaakaar dafa tëdd leen fa yóbbu foofu glissement boobu laa bëgg comprendre nan la mën nekk dans un état. maanaam d'abord centre de redressement xawma kat moo ko tuddee parce que quand même mbiru concept dafa am solo. sëñ Modou Kara bi muy teg kuréel da ko tuddee mouvement mondial pour l'unité de Dieu. l'unicité de Dieu mooy mouvement bi. mais centre yi ñu gis ne centre lan la. wutal ko baatu arabe. wutal ko ay baatu wolof am moom ci boppam muy am ay baat yu muy manipuler pour ñu koy wax di communiquer am pédagogie mbiru li ko tuddee centre de redressement man ci sama bopp semaine bii laa ko découvrir donc parce que xaw ma woon ne am na ci réew mi ay centre de redressement yoo xamee ni wuute na ak kaw mi mi ngi xamoon xamee ni xale bu dëngaan ba jaaxal mbokkam yëpp fa lañ ko daan yóbbu wala ay yeneen centre yoo xamee ni mais yooyu centre dafa am ay catégorie yu ñuy gérer maanaam justice moo koy gérer ay xale la ñuy doon ba benn moment boo weesoo 18 ans kooku adulte la donc kooku sanctionné lañ koy def amul yow xam nga di nga xamee ni noonu la suñu justice doxee prison yi paquetage yi ak yooyu léegi nag est-ce que am na yeneen lieu yoo xamee ni dinañ fa mën a yóbbu mag ñoo xamee ni dañoo dëng wala ñu nekk ci ay yor ay jikko yu doy waar bu boobaa ñooñu fa nga leen di yóbbu mooy ay daara boo xam ne ni mën nañ faa defaroo donc bu fekkee da ngay joxe exemple daara moom par exemple daara la ko tuddee ay xale yu bëri lii ñu gis nag du daara waa xaaral dinaa ci ñëw li nga xam ne ni noonu la ko tuddee il faut ñu déparer foofu parce que loolu moom mooy projet bi muy doon loo xam ni dafay dugal ñoo xamee ni ñu ci bari génn nañ ne ñoom baax nañ wala seeni mbokk ne baax nañ am ñeneen ñu fa génne daal di ne ñoom kat foofu lañ fa gis mooy torture mooy dóore mooy toroxal mooy yooyu loolu bokk na ci li tax kuréel gu mel ni suñu sécurité gendarmerie ñëw woote jàpp léegi ni may ñëw dégg naa ni déféré na ñenn ñi donc loolu rôlu gendarmerie la ak suñu force de sécurité yi ñu ngi koy def te effectivement lañ fa gis doy na waar mais li nga xamee ni moom lañ ci war a bàyyi xel mooy naka la ñu war a def ba même bu fekkee dañuy yóbbu ay xale foofu ñu war leen a jàppale war leen a dimbali war leen a maanaam defaraat nan lañ leen di defaraate est-ce que dañ leen di booleeg ñu mel ni ñoom tolloog ñoom at wala maanaam amuñu yenn spécialisation yi wala dañuy jokkoo nguur gi day jokkoo ak structure yu mel noonu ak kilifa yu mel noonu pour ñuy wutandoo ay solution di fexe jàppale xale yi pour man foofu la ñu war a jëm maanaam bari na ci domaine yu bari muy mbay mi muy càmm gi muy école muy fenn muy éducation muy fépp jàppalante bi nga xamee ni mooy jàppalante bi war a nekk diggante état ak kuréel yi nga xamee ni dañoo am doole ci réew mi maanaam mooy kuréelu diine yi. loolu jàppalante boobu dafa war a nekk lu. man foofu question bu daal non man foofu glissement bi am ay glissement bi laa wax te surtout par rapport ak sañ-sañ da nga fi wax léegi ay kaw mi dafa amoon dafa am ay centre d'accueil yu nga xamante ne ñoom ñoo daan accueillir les mineurs en difficulté moo amoon éducation surveillée bu nga xamante ne ministère de la justice la jokkoo woon c'était pour mineurs yi nga xamante ñu ngi commencé di jàdd koñ pour éviter ñu yóbbu prison ñu yóbbu ay Forbé wala ñu yóbbu ay Rebeuss est-ce que c'est parce que l'État ci boppam am na fu nga xamante ne sooxe na fi ci liggéeyam nit am na sañ-sañu xëy benn jour créer benn centre am créer prison ba pare di recueillir ay nit di leen yóbbu foofu di leen tëj ay kaso ay weeri voire ay ati at est-ce que loolu dans un État qui se respecte war na am. waaw moom laay wax c'est-à-dire da nga may fekk si ci analyse ma doon jéem a def ndax nguur bu fekkee dafa matale lépp matale sécurité matale justice matale réinsertion déscolarisation yooyu yëpp ñu xeex ko ci réew mi ba mu nekk fi zéro bu boobaa amul kenn ku am sañ-sañ di créer ay structure yoo xamee ni état bi yëgu ko par exemple mais foo dem ci àdduna bi mais bu ko matalul nit am na sañ-sañ mais def bu ko matalul communauté yi am nañ droit auto prise en charge gérer seen bopp
ci seen sécurité mais xoolal li xew yow da ngay dugg ci quartier léegi nga gis ñu baare quartier bi ne kenn du fa dugg. non bii c'est plus grave. boobu non waxuñu waxu gravité. li muy wax mooy am na wala amul tey jii nii ay quartiers yoo xam ne da ngay dem fekk fa guérite barrière boo xam ne ni pour bañ nit ñi dugg ci quartier bi la wala ay société de gardiennage. loolu état même bu fekkee jox na nit mu créer société de gardiennage fi mu nekk nii nit ñi de plus en plus boo ko seetloo depuis ajustement structurel yi ba léegi suñu état yi dañoo néew doole dañoo na sax. mënatuñoo matale lu bari bi moom faiblesse la bi moom du na sax. waaw na bu fekkee lu mel ni ñu ngi koy taxawal ci réew mi. te ni nga waxee nit am na sañ-sañ def ko. te mu am ba mu yegg si dayo bii nii ba peut-être section de recherche def liggéey ba àgg ci lu mel nii day wane ni kon am na peut-être yeneen yoo xam ne sax gisuñu leen. benn ñaareel bi mooy nit ki nan lay amee sañ-sañ ba jéggi li nga xamante ne mooy suñuy force de sécurité yi am ci réew mi dañ fi am police dañ fi am gendarmerie dañ fi am armée ñooñu war a yore yenn yi am fi marine nag ñoo ne ñee démembrement bu nekk am na ñoo xamante ni état ñoom la fi teg moo xamante ni ñoo war a gérer sécurité wala dañu nekk ci li nga xamante ne chaque fois dañ koy faral di fësal mooy ne Sénégal ñaari pouvoir moo fi am le pouvoir religieux et le pouvoir politique que pouvoir religieux moom am na sañ-sañ doxalee nu mu ko neexee parallèlement ak société bi nga xamante ni état bi war na ko taxawal te loolu mu war a mën a wëy ndax loolu am na ci Sénégal ñu war a mën a ne. waaw loolu nag moo am Sénégal nga Sénégal réew mi ñi nga xam ne ni noonu la nation bi juddoo pouvoir religieux moo fi jiitu pouvoir étatique bi ngay wax moom moo ko fi dalal moom ndax pouvoir bi étatique bi ngay wax pouvoir importé la colonisation moo ko fi indi lu ko fi indi violence li ko fi indi mooy noot ci histoire am bi ñu amee indépendance pour état boobu tëgguwaatul daal di fexe ànd ak li nga xamee ni moom la war a àndal ci bëgg-bëggu askan wi pour tooge ni mu war a tooge dañoo ñëw indi ay nit yoo xam ne ñoo bindaat ñoo ñu bindal constitution ay consultants comme tey bind noonu la réew mi juddoo. xam nga donc man docteur tey maa yow suñu waxtaan pour mu neex dina métti trop parce que fi ma lay déggee nga docteur bu ñu waxee daara bi ci koñ bi. non mais fi nga ma yóbbu dafa am solo daara bi ci koñ bi nga xamante ne ñu ngi remarqué ne am na doxalin yu ñaawteef yoo xam ñu ngi koy gis. ba ñu taxawal loo xamante ne xel bu ñu naan modernisation des daara. te boobaak léegi ku séen sax daara sa koñ mu am nu mu mel. nga am sañu peut-être di ko dénoncer. tey ñu wax loo xamante ni à une échelle beaucoup plus général boo xamante ne xëy na koo xamante ne fa mu toll ak la ñuy xaar ci moom ci doxalin melul nii warul mel nii kooku tey ñu war a mën a nekk ci di expliquer à peu près lii moo tax lii moo lii dama bëgg a xam rek ndax am na responsabilité moom kilifa gi ñuy wax Kara ci lii xew wala amu ci benn responsabilité état bi rek moo seetaan ba lu mel ni am. xam nga nit du sos kuréel sos parti politique sos ay structure d'éducation dara xew fa te du ci am responsabilité mais responsabilité boobu du man maa koy caractériser daal di ne dafa coupable wala dafa responsable wala loolu man li ma mën a def mooy jàngat lan moo tax yu mel nii ngeen mu nekk ñu war ko traiter sous fait divers ñu war ko aussi mën a traiter analyser ko d'un point de vue sociologique d'un point de vue historique damay bañ nga dugal ma ci fait parce que fait divers bi traité ngeen ko ba pare chaque jour am na lu ci bees xamuñu ndax ñooñu dugg nañ leen bàyyi xamuñu ndax dinañ leen juger condamner leen wala déet donc du loolu lay analyser li ma bëgg analyser mooy lan mooy rôle ak place su kuréel yu mel noonu ak lan moo tax kuréel yu mel noonu am mu nekk fi besoin ba tax ay nit di fay di fa yóbbu seeni doom ba ay dérives yu mel nii di fa am loolu moo jar a jàngat parce que mooy amal njariñ réew mi maanaam bu ñu xamee kuréel yooyu lan moo leen a taxut jóg fan la nguur gi fan la état laa bëgg a wax pas régime mais état yi suñu état ci fonctionnement ak ci évolution manqué ci li mu war a jox jeunes yi li mu ñu war a jox ñun ci sécurité li mu war a joxe ci emploi li mu war a ba tax kuréel yu mel noonu mënuñoo ñàkk ba tax tey jii nii bu ñu jógee ni ñu ngi dem cimetière ba def travaux d'intérêt général ñëpp tàccu te bu fa amee yeneen dérive ñëpp yuuxu loolu ci boppam moo jar a xóotal tam man ma jàpp ne en tout cas ci suñu structure sociale ginnaaw famille ginnaaw école
am na yeneen structure éducative yoo xamee ni dañ leen soxla pour ñuy resocialiser ñoo xamee ni dañoo nekk en rupture familiale wala en rupture sociale xam nga loolu boobu phénomène bu fekkee néew ñun ñëpp d'accord nañ ni am na ne ay xale yoo xamee ni neexu ñoo lijjanti ndegam dañuy naqaree lijjanti seen biir famille ñenn ñi di la wax ni man dama doon naan man dama doon tux yàmba man dama doon agressé ñooñu li leen di redresser comme Daouda moom spécialiste kii la juriste la war xam na ne même tribunal boo fa yóbboo nit koo xamee ni dafa def délit selon niveau de délit bi ak niveau de condamnation bi donc loolu moo tax mu am solo ñuy xóotal analyse bi. waaw mais sëñ bi man foofu li ma bëgg a wax pour rejoindre Aram. c'est-à-dire que dañ nekk dans un état. et je pense que état dafa war a organiser wu pour éviter un certain nombre de dérives su fekkee ne dañ jàpp ne état du Sénégal dafa am ay manquements dafa am ay sooxe sur le plan éducatif sur beaucoup de plans et que fu nga xamante am na fa sooxe rek nit am na sañ-sañu jóg rek moom ci boppam daal di créer benn structure pour ne dafay régler un certain nombre de choses je pense que anarchie la ñuy demee parce que su ma ko defee yow nga def ko keneen def ko day dem ba nga xamante ne l' état est déstructuré et état bi dootul amati benn valeur amatul benn sacralité bu nga xamante mën na yoon un état am na tey jii comme nu ko Aram waxee sànq dafa la wax ni on est dans un état nga wax ni sax pouvoir bi nga xam moom moo existé entre le pouvoir religieux ak le pouvoir temporel moom moo amoon du temps du prophète ñaar yëpp c'était regroupé le prophète était chef spirituel et temporel mais tey ñun nous sommes dans des états modernes yoo nga xam ne dafa am temporel bi à côté mais dañu am spirituel bi à côté tey jii même bu fekkee ni kaw mi yooyu ngay wax noonu même pour ñu créer ko mais dañoo créer benn projet de loi yóbbu ko assemblée nationale ñu voté ko pour que mu mën a taxaw kaw mi pour que nga mën a nit ki mën a recueillir ay nit mën leen a tàggat mën leen dugalaat société bi ndegam état moom mooy def loolu xam nga lan moo tax benn nit mën a jóg moom tamit sans pour autant mu dem uti agrément sans pour autant mu dem uti autorisation de l'état sans pour autant mu def dara mu ñëw rek daal di créer ay prisons privées dans un état démocratique c'est ça que je comprends pas moi. man tamit jéemuma justifier ko encore une fois j'essaie d'analyser li may analyser mooy expliquer que ne bu fekkoon état li nga wax yëpp matale na ko. non matalewu ko mais est-ce que léegi parce que matalewu ko nit am na sañ-sañu dem def lu ko neex léegi comme matalewu ko réew mi ñi nga xamee ni noonu la bindoo ci sama xalaat mooy am na mi ngi koy tudd sànq di joxe exemple daara par exemple ñi ci nekk ñëpp droit à l'éducation la ñu am comme état ni mu ko waree joxe ñeneen noonu la leen ko war a joxe yan subvention ñooy dem ci daara yi yaa ngi tudd projet de loi sur les daara depuis kañ la nekk ci circuit bi jafe-jafe bu mag la donc vide boobu am au niveau de l'état moom moo tax ñuy soxla yeneen kuréel yoo xamee ni day compléter état te loolu nag loo xamee ni la ci réew moo xamee ni diine daf koo lal ñi nga xamee ni noonu la lale réew mi loolu daf cee maanaam chance la du nekk maanaam jafe-jafe chance la léegi nag ci biir chance boobu mën na am ay dérives effectivement lii nga xamee ni nii moom la ñuy nuru lu ko découvrir de manière un peu hypocrite loolu tamit lu doy waar la parce que découvrir nañ ko ñëpp xamoon nañ ne am na ay structures yoo xamee ni ñu ngi en banlieue di yaraat xale yi bu ñu génnee baatu tubaab bi ay centre de redressement ak yooyu mais di yaraat xale yi di defaraat xale yi loolu nag bu fekkee dafa jur ay jafe-jafe yoon am na ci yoon mi ngi ci donc après nañ leen seetaan côté boobu mbir yoon dinañ ñëwaat ci yow si kanam ñu dem seetaan publicité jërëjëf Faty Dieng ñu ñëwaat ci docteur Cheikh Gueye mi nga xamante ne moo bind téere bi di Touba la capitale des Mourides ñu dellusiwaat ci ca lañ doon waxtaanee sànq rek mu di centre yooyu seen existence ak la taxoon ñu taxaw sur place tey mu mel ni en tout cas ci li ñu gis la taxoon ñu jóg ça a été dévoyé donc tey lan la ñu war a mën a def ci li nga xamante ne am na yeneen kër yu mel noonu tey ñu war a ci mën a def ab ceytu pour éviter dérive yu mel nii ñu koy enregistré waat ci yeneen. waaw jàpp naa ne nguur gi war na am taxawaay bu bees ci lu mel nii bon dama gis d'ailleurs ñuy relier mbiru centre
yi ñuy tuddee centre de redressement ak mbiru milice yi. mu doon loo xam ni glissement la mais lu mu ci mënti doon ñaar yëpp nguur gi war na ci am taxawaay. war na am taxawaay ci centre yooyu fexe jege centre yooyu fexe jege kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñoo ko yor jëflanteeg ñoom. pour xool naka la leen di mën a jàppale ba ñu matale éducation boobu ñu nekk di def ci xale yi ba mën a moytu liñ ci gis waaw liñ ci gis ay vidéo am na ci donc am na ci loo xam ne ni réalité la mais kilifa gi ci boppam muy sëñ Modou Ka xam naa ni war na ci am aussi beneen taxawaay gën a xool li fa xew ci ay ndawam yu fa nekk yoo xamee ni ci li xale yi wax ndaw yooyu ñoom li ci ëpp ñoom ñoo koy def mais sëñ bi moom yëgul la fay xew réellement donc mu am ci taxawaay bu bees am ci sos gi mu leen di sos ci maanaam langage aussi bi ñuy utiliser man am na ci langage yoo xam ne daf may xaw a gêner par exemple langage militaire bi. parce que militaire dafa am. titre yi ñu leen jox. waaw colonel commandant base tenue militaire yi béret yi médaille xam nga yooyu dafa am comme suñu drapeau wala yi nga xamee ni ñoom ñooy suñu ay mandarga réew mi dafa am ku ko moom nguur moo ko moom donc loolu. nguur gi war na ci am taxawaay bu bees dëppoo ci xalaat ak ñoom ngir mën a moytu yenn interprétation yu tendancieuse yi loolu pour man jàpp naa ni lu ci war a am la te it ñun ñëpp rek ñu xam ne xale yi nga xam ne ñoo am jafe-jafe te ñu war leen a saytu war a topp seen yar war a fexe ñu gën a baax fexe banditisme bi déscolarisation bi man question bu am solo la ci man maanaam xale yi nga xamee ni 63% ñi amul bac nu ñu leen di def est-ce que am nañ bët ci ñoom est-ce que xam nañ fan la ñuy jaar est-ce que du loolu mooy vraie cause aussi migration clandestine bi xale yi nga xamee ni 1,5 million xale yi nga xamee ni nee nañ nekkuñu ci benn cadre ci système éducatif bi xale yi nga xamee ni ñu ngi génn ci daara yi maanaam bari na ay catégories yoo xamee ni dafa laaj ñu gën a xam yokk suñu xam-xam ci ñoom yokk ndimbal bu ñu leen di dimbali yokk taxawaay bu ñu am ci ñoom. Merci beaucoup docteur Cheikh Gueye. On passe à la page publicitaire.